bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi toll ci juróom fukki atam kon Xadija mënees na ni xéewal gu yàlla xéewale woon yonent bi la ndax des na lu mat am na ak moom lu mat ñaar fukki at yoo xam ni daf koy jàppale te booba mu nekk ci gën jaa xati dundam moom yonent bi sansom di ko dimbalee ci jotal yonent gi di bokk ak moom ci coono yi jihaad yu metti yi mu daan jihaad yëpp moom Xadija ànd na ko ak yonent bi di ko dimbali ci jëmmi boppam ak alalam moo tax yonent bi wax ni Xadija day mun ma ko yemale ak nit ndax ba ma nit ñi weddi la ma gëmoon dëggal na ma ba ma nit ñi weddee bokk naa ak man alalam ba ma nit ñi xañee seen alal te yàlla wërsëgal na ma ci ay doom te wërsëgaluma ko ci kenn ku dul kon mun ma ko yemale kenn ginnaaw bu ñaar ñu jàlle nag ñàqare yi gën a tegaloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Abu Talib mi ko daan aar faatu na Xadija soxnaam si ko daan jàppale faatu na ba ñàqare yi tegaloo mu xalaat ni kon dafa war a génn dem Taif ndax yaakaar ni ñooñe danañ wuyu ab wooteem danañ ko fat danañ ko dimbale waaye ba mu demee foofu it gisu fa ko koy fat gisu fa ko koy dimbale dañ ko lor sax lor ju métte métti ba def ko sax loo xam ne nit yi boppam yi mu bàyyi ko defuñ ko ndax dañu yebal ay xale ak jigéen ñu di ko sànni ay xeer di ko yuuxoo ci jamono yooyu ginnaaw bu Xadija faatoo ci la denc soxna si ñu wax Sawda radiyallahu anha kon ci weeru Sawaal ci at moomu ñu tuddoon muy atum fukk ci nubuwa gi ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam denc Sawda bintu Zamaa fekk na moom bu yàgg la jëbbaloon nag moom soxna soosu ba gàddaayoog ñaareel gi ñooñu gàddaayoon dem Éthiopie sax àndoon na kook ñoom kuñ daan wax Sakraan ibnu Amr moo doonoon borom këram dafa jëbbalu woon gàddaayoon sax ànd ak soxna soosu di Sawda waaye foofee ca Habasha ca Éthiopie ca la jëkk borom këram boobu faatoo bi mu faatoo nag bi mu jëlee iddaam ba mu jeex ci la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam labat daal di koy denc mooy jigéen ji Yonent bi jëkk denc ginnaaw bu Xadijatu faatoo ab diir la fa am nag daal di may ak ayam soxna Aïcha radiyallahu anha kon ci Sawaal atum fukk ci gàddaay gi ci tolloog mujjug mai wala njëlbeenu ko juin ci 619 la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn dem Taif nag mi ngi sore Makka juróom benn fukki mil nag am na ñu wax ni moo suñu kilomètre léegi yi ñoo toll am ñu ni moo ëppee tuuti kilomètre waaye juróom benn fukki mil daal lay toll ba muy demit dafa dox dem ak dikk daf ko dox moom Yonent bi ànd ak Zayd ibn Haarisa dafa doon ab jaamam bu ko Xadija mayoon mu mbaa yàlla woon ko léegi bi muy dem Zayd ibn Haarisa moom la àndal dem Taif muy def xabila gum romb ci yoon wi dalay woo ci islaam waaye kenn ci ñoom du ko wuye ba mu àggee Taif fekk na fa seen ñetti mbokk yu nekkoon ci ñu bokk ci kilifay Saqif muy Abdu Yalil ak Mas'ud ak Habib doomi ku ñu wax Amr ibn Umayr as-Saqafi yi lañ Yonent bi toog fa ñoom daal leen di woo ci yàlla woo leen ci ñu jàppale ko ci islaam bi mu waxee ba noppi am kenn ci ñoom ku ko wax ni ko ndax yàlla amul kenn kum yónni ku leew ka jares ne ko lii ngay wax daal naan yàlla la yónni dana tax du ma la tontu dootuma waxate yow bu mukk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na Taif lu mat fukki fan ñu mu fa seen ci seen i kilifa dana dem wax ak ñoom ci li ko yàlla yónni waaye lañ koy tontu mooy génnal sunum réew ba dañoo mujj yabal ay dof xale ya ak jigéen ña ñu di ko yuuxoo di ko sànni ay xeer
mujj def lu mat ñaari sàppe bari lool wër ko di ko wax wax ju ñaaw ba mujj nañ sax xaw ko gaañ ci ay dojaram mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba dàll yi mu soloon dafa mujj taq deret Zayd ibn Haarisa daan ko di fekk doj yi ci jëmmi boppam di dox diggante Yonent bi ak doj yi di yuuxu ba xaañ nañ ko ay xaañ yu bari ci boppam moom Zayd ibn Haarisa noonu lañ def di ko topp ba mu àgg ci benn làkk boo xam ni làkk ab tool la boo xam ni Utba ak Shayba ñaari doomi Rabi'a ñoo moomoon làkk boobu waaye dox nañ topp nañ ko bu mat 3 mil seen digganteem ak Taayif ba mu duggee foofee nag léegi toog fa ñu door de wëlbatiku dellu mu daal di dem ci genn garabu raisin moom Yonent bi daal di toog ci ker ga wéeru ci miir bi ba mu demee ba wéeru ci miir ba la ñaanam gu siiw googi ne allahumma ilayka ashku du'fa quwwati yow yàlla yow di laay jàmbat sama néew kàttan wa qillata xiilati ak néewuk sama pexe wa hawaani ala naasi ak manqué te gi ma nit ñi manqué doyadi gi ma doyadi ci ñoom de yow laa koy jàmbat yaa arhamar rahimin anta rabbul mustadafin wa anta rabbi ne ko yow de yaay borom ñi ñu doyadal te yaay sama borom ilaa man takilu ni ana ci koo may wéer ilaa baidin yatahajjamu ni ndax danga may wéer ci ku ma sori muy jóg pour song si mag doole am ilaa aduwin malaktahu amri wala boog dangaa fab sama mbir moom loo ko sama noonu in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali waaye de lu mën a xew de boo ma merewul rek duma ko faale walakin aafiyataka hiya awsa'u lii waaye sa jàmm de moo gën a yaatu ci man a'uuzu bi nuuri wajhika allazi ashraqat lahu dhulumat wa saluha alayhi amru dunya wal axira min an tunzila bi ghadabak ne ko maa ngi muslu ci sa leerug jëmm ji nga xam ne ci la lëndëm yépp leere te ci la mbirum adduna ak alaxira yéwee ne maa ngi muslu ci sa leerug jëmm jooju ngay wàccee ci man sa mer aw yaxulla alayya soxtuk wala sa sànja di wàcc ci sama kaw lakal utba hatta tarda wala hawla wala quwwata illa bik ñaan gu siiw googi bi Yonent bi jógee Taayif la ko ñaan kon ñu taxaw foofu yi ci Yonent bi mu jógee Taayif bu beneenee danañ jël gaaral gi Yonent bi doon gaaral giir yi ñëwaat Makka benn yi ñëw ak giir yi ñëw ni mu leen doon gaarale islaam ak fañ mujj loolu kon ci waxtaan yi di ñëw danañ ko def insha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu